islam mbokk est-ce que jullit nga dëgg-dëgg kañ la ñuy rus yàlla kañ la ñuy ragal yàlla kañ la ñuy jël yàlla mu nekk suñu priorité kañ la ñuy jël borom subhanahu wa taala l'islam jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ak sunna mu nekk suñu centre de notre vie. ñenn ñi sax da ngay gis ba ñuy dem bu ñuy dem sax bu dee juma dafa dajeek ñenn ñi duñu dem julli ji juma subhanallah ñi ci néew ñenn ñi dañuy dem ba ci juma ji sax yore seen téléphone di xool ndax loolu moo gën a màgg ci ñoom ka yàlla déedéet ñoom du yàlla de déedéet alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufra mu ndax gisuloo ñoo xam jël nañ xéewal yu leen yàlla jox ñu koy weddee borom bi subhanahu wa taala yàlla bu ko neexoon bët yi ngay seytaanee mat ci yàlla dindi ko nga nekk silmaxa bu ko neexoon borom bi subhanahu wa taala tànk yi ngay déplacé wu di dem di seytaani sport yàlla téye ko doo mën a dem bu ko neexoon moom borom bi subhanahu wa taala yàlla téye doo dégg yàlla téye làmmiñ waaye yàlla jox la lu mu la jox lépp amuloo looy delloo yàlla santuloo yàlla remercier yàlla nekkuloo ku reconnaissant envers yàlla mais tu es ingrat devant Allah yàlla woo la nga bañ ballon d'or woo la subhanallah nga fàtte borom bi subhanahu wa taala sport woo la nga fàtte yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nga naan jullit nga laa ilaha illallah mu ndax ay jullit lañ wala ay naafeq lañ wala ay yéefar lañ ku nekk na laaj boppam def point d'interrogation réponse baa ngoog yaa koy wutal sa bopp xoolal yàlla bu la woowee l'islam bu la woowee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunnaam foo ci toll waaye ngay toog di seytaan télé subhanallah benn plaisir bu ñaata minute nar la xañ plaisiru éternel ci biir aljanna nga war fa nekk kan maa nabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasna ulaika rafiqa moo mbokk yi kañ la ñuy rus mu ndax duñu rus yàlla istaxyu min allah xaqal xayaa nañu rus yàlla ruslu na nga tëdd waxtu julli fajar fekk yaa ngi tëdd ñu naan assalaat xayrun min an-nawm ruslu na ñuy naan allahu akbar jàq ja nga toog leneen gën a màgg ci yow ka yàlla leneen gën a màgg ci yow yoon bu la yóbbu aljanna est-ce que ay jullit lañ est-ce que duñu ay naafeq moo est-ce que duñu ay yéefar laa ilaha illa allah mbokk yi dee dëgg la xamoo kañ ngay dee fan la dee di fekk te dee dina ñëw mbokk yi fàttalikul guddi gu njëkk sa biir bàmmeel looy tontu yowmal qiyaama ba yaa ngi koy fàttaliku nga jot sa téere ñu pësel la nga war a jéggi pont siraat aljannaa ngi ne safaraa ngi ne jullit ñi ca biir aljanna naafeq yi sa safara yéefar yi sa safara jullit nga mbaa yéefar nga wala naafeq nga jullit allahu akbar day dëggu ci moom làmmiñ beeg xol bi day connecté wu yàlla mooy nekk au-dessus de tout yàlla moom mooy nekk au-dessus de ses biens naam yàlla mooy nekk au-dessus de sa vie yàlla ngay jël teg ko mu nekk au-dessus de tout moo tax yàlla wax juróom-ñett yi qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasuu xatta ya'tiya allahu bi amri wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin nañu dellu ci yàlla dëggu aljanna ñu dëggu yo ko yàlla dencal yowmal qiyaama ñu fay texe mooy ñu dëggu yowma yanfau saadiqiina sidquhum yàlla nañ ci yàlla boole amin.